Hey man, kunkane. Kunkane. Hey man, kunkane. Kunkane. Hey man, kunkane. Hey yo, what's up guys? It's boy Black Max in the building. So today, it's a good news. Alright. So in boy bi, guy interview ko. Okay. This little donyan hamga. Guy new guy interview ko. Okay. So today, we're gonna be reacting to his interview on QTV TV. On QTV TV. Does that make sense? QTV. But when you react, lo no sa. My no diga nyo bari si comment sections but you know what name. Say I've done this attack lam done this. Okay. Man fog mo na attack lam done this, but attack lam done this. My idea came in it. No, he clearly means Attack the rapper, cause Attack is the one who said man ma yala gambi in his song on Bad Jack. And digala Attack mo wax ne mom mo yala gambi. Xamata mo lolu because mom nekkul yalla game fu nekk ni e pare ñu bari sa ñu mëna text ñu ne dañ bëgg song bi like xam nga ki mu ne please post his song on your channel. No, I can't do that on my audio mark. No, I can't do that because end of the day it's gonna be considered as a copyright xam nga so pare tam sa du content ma wax ne hey sa mi ngi hada bëgg sa sama chaîne bi du nga ne fi gëna xam nga gamben bi rek moy lolu so but then there's a link so len demé jmbwest.com mu ngeen download boy wayam bi fofu non jmbwest.com download mp3 ngeen download ko. Anyway, so let's go ahead and watch the Grill's interview. Communications Manager, Center for Policy. Wait. He's been going viral on Facebook. He looks special. Instagram, Twitter, he's just an upcoming artist though. So we Kotka have him on the Street Talk. So he has some freestyle, amazing freestyle. Buba, sorry, is that the guy that did the dog thing? Yeah, Suma Hajbi. Is the guy? What dog thing? It's this guy. He's the one, man. Where is the guy? The dog thing, guy. The dog thing. Bobby. Zoo. Let's just take a look at the video. Yeah. And when we come back, we have an interview with him. Okay. That's our guest for today, yeah. man. Wagwanchi, welcome to the show, bro. Yo man. Hey, Gambia. Grill. Shout out to my people. Hello, my fellow Gambians, yo man. Greeting. It's your boy, Mr. Grill. Mr. Gray in the building, Style, man. yeah, man. Grill boy, tell my yasa. Tell you yasa what? Let me speak my mama tongue. Assalamu alaikum Gambia. Wa alaikum salam, see man. you. Nuyu na la si kaw si kanam. Comme nahari fasa kanam. Ma lay jité boole ci xalam. Dam la jité ni gumbok etam. Labalu fas taxaw na fasa raw. Yaay sa kanam ku lay sentu si gannaaw daf say xalat des. Yaa nga sa kanam. That's Dream Boy in the studio, man. Yeah, I like that. I like that. Buba, your guy. No, to be honest, man, I was proud when I saw him going viral on social media. That's why I had to bring him in the studio with me. So Smart guy. We need more of you, bro. Yo. I'm a rapper, yeah, man. Yeah, and I was going to school, yeah, man. But later I dropped out in grade 11. But I'm a dada boy. Hold on. I'm a loser. Music is my life and success is my dream, yeah. Yeah, I want to make my mama proud, yeah. For sure, man. All of my family For sure, man. Mama. proud. That's why I'm doing all this, no, man. Right. So so far, do you have any songs out? Yeah, I have songs out, man. So like to me, I'm surprised because you have songs out. People like this is the first time I've seen you, Yeah, for sure. and this is the first time I've heard you freestyling. Yeah, man. If it was not because of the viral videos, trust me, I wouldn't even. For have sure, known for about sure, you. man. So far, what other songs are you recording? Because people are getting to know you outside the Gambia and in the Gambia itself. Yeah, What man. project are you working on next to make sure people get to know you more outside? Yeah. Right now, I'm on my EP, yeah, man. Yo! EP? My guy? Yeah, man. November, I want to make an EP, yo. Yeah, the EP name is My Story. Yeah. Your story. The Yeah, story. man. I want to explain my story to the people. My nigga. To make them know me, yeah, man. How my life was going up to here. Yeah, man. I So know November. it's been a tough journey. November. Yeah, Yeah, tough pause. journey, man. November, we expecting grill. Na ñëw na wàcca si. Not EPB wàcca si boy. Song si yu bëri ñëw. alma jaxase la tuuti gis naa ne dafa mel ni attaque nga nekk di bif. man yaa ngi bif attaque de. Let's clarify this. Attaque mooy sa Baa bi ñëw wax si ndax attaque la dis wala déedéet. mooy sa bobi. Waaw ma ne ko ne ana suma xaj bi sawaay Bobby Zoo nga ne yaa la kii bi bëgg a tuba jaasi tur bi because balaa maa ñëw sax gars dañ ma ne comme luy sa waay. am nga lu ma miin suma waaj moo ne ko comme tëj dëkk bi ma ne la grill boy taking over badness overload
waxal sa gars yi nañ dal gam rap bi dama ci toog rapa bu ñëw ma fete ko suba naa foog ma fóot waxal tal fetel rof bal tey rek ma teg waaw léegi yow xanaa da nga ragal attaque sa waay nga waxul sis bu jaxase boy ba rek ba mu daw bu jaxase léegi maa ne attaque léegi dégguloo lu ma la wax de ma ne la ana suma xaj bi attaque bobi zu nga ne yaay yàlla gém bi booy danga bul ma taxaw dañ ma ëpp am na foo mention waaw am na foo laal nga ne artistes yi dañ dee leetu mees waaw bro da nga eew léegi na boy kan moom cran ak rek si bo njëkk dafa cram yëpp leetu mees dañu war a bàyyi suñu xel tamit xam nga lu ma miin ñun suñ broda si nekkuñu woon di def loolu su fekkee ne yéen célébrité ngeen yéen seen boppam mun ngeen a leetu mees waaye tey defu leen ko soo artiste yi gars yi ngay yaxaaxalee ndaw yoo xam ne nii dañ war a groupe moo tax man grill blaka ma indi loolu ma ne la suma kër amul moto booy waaye maa fi gën a seer suma ci ni gaale musta off suma kër over neex ibil bool bi gis diw bi ndawal bi over seer yoon bi foog mu leer gaal bi tam fu ko neex mu teer blaka du boy bu xees baat man du leetu mees bilaay su ma namoon leetu sumi daala leetu lees dama koo jël ba defte nag lay du ma bandi jëraba kii këram diw waaye buuba yeah of course so suma brother Now, I don't want it to be one-sided. This guy is having a beef with Attack. Yes. And he's speaking out. I'm going to have Attack in the studio on Thursday. Exactly. We're going to talk about it. Thursday So what I want to know is... Exactly. That's what I want to know. yoo xam ne ni dóor la ma gay def lamba non waxal daf la lamba dañ non Attaque mënu maa dóor non daf la lamba de mun naa ko njoñ nii su fekkee ne fay na waaye du ma ko def xam nga dama ko loof mun naa ko njoñ ma mboot ko dama ko loof xam nga dama ko loof non jëraba sa artiste bi amul fit bi amul fit de waaye bala ko mu wax boy bala ko mu wax mu explain boy ain't gonna di dok rek di ko interrupt boy bala loolu boy QTV boy grill naka la naa interrupt de boy bala ko mu wax duma ko loof dama di stop wax dëgg Exactly. duma mën a hate Attaque ba pare next minute maa ngi toog sopp ma romba ñu ko play boy dama sonal suma bopp is better ma bàyyi ko carrière moo tax Attaque dama ko bàyyi ba billahi wallahi talay right now la wax de óor na ma óor yàlla ak Seydina Mohamed suma kanam Attaque du am xeeb because xam nga na comme lu ma ko doon dama ko énee jàmm ba ma doylu ba ma satisfied dégg loolu ma la may la TikTok bi yàlla moo ko yóbbu viral this is a advice like pour musa hate kenn pour musa amal kenn dara xoolal love everybody xoolal pour xoolal nit soo ko indi jàmm rek nga am du caaxaan moom la grill wax fu mu nekk nii lu moo tax ma like Paco bi dafa smart dafa over talented boy Attaque fii la toog mu ne moom mooy yàlla game gi waaw yéen ñëpp ngeen noppi waaw moo tax ma ne ko nga ne yaay yàlla game bi booy danga du doo see tar sa wot si balaa nga koy pu xam nga lu ma mi jaar fu ñëw pu ko nga asa for neer la ko pu yëpp fol la Gambia comme nañ def lu nees ni bokk ko bu ma wax si moom fola because of suma mère ma déglu waxoon na ma lii mu ne ma soo ñëwee def ko comme ça broda moo gën because xam nga na man laa la wax de Attaque ñëw na ba suma kër di leen déglu seen mère mi ne mèram mu baax ko non Sharasu grills moom boy bilaay du caaxaan mi ne bur indi kenn xoolal lu bon du caaxaan this is the advice to everyone out there xoolal like leen ku nekk love leen ku nekk lala September 2019 la ma booyaami gaañ burusu bi xam nga lu ma miin booyaami billahi walaay tere jaasi leen ma dóor ak peel sama diggante yàlla ma ngi dunda still naa la wax de moo tax ma la Attaque dafa war a wax dara nag mu ñu ni ki soo Attaque son nga war a wax dara ñu xam ne dégg ne ko dégg nan nga dóoree nit peel boy ak boy ko ene lu baax rek loo xaar mu ñëw dégg nit ki loo ene lu jàmm rek xoolal non What I want to say is, it's an Taliban actually. Wow. We don't know whether it happens or not. Wow. So we're going to get Attaque in the studio on Thursday. Su ko defee affaire si Exactly. We're going to clarify. waaw dañ ko laajte lu tax mu dóor ko Exactly. lu tax Attaque ñëf ko Why do you think Attaque had to beat you? I don't know why man maybe he's jealous no man he's seen my way I'm up top grill boy up there always up top dafa meant to shine kenn mënu ko stop du caaxaan ko xam ne nga war a dem rek bu la kenn naa boy kenn mënu si dara kumal yàlla lépp mooy yëpp kumal yàlla
boy. yeah black adu boy bu xees boy. Exactly. sama brother moom xam na loolu noonu laa la wax de soo mu yori ay boyam ñu génnee jaasi ak pelle laa la wax de maa ngi ànd ak Walipa people. ñii dañ dee daw ba di sumi seen maraakis yi ñii di ñëw fekk ñii di dama biti di jam. waaw léegi yow même ñu yëpp sama quit leen right now. Let's wrap it up. Yeah, future Gilbo, plans. What are your future plans? Wow. Where do you want to see yourself next year? up top always Gambia comme Gambia baris. waaw ñu shout out to ne your fans attaque out mu there. ngi bokk si top 3 right Yeah, now. yeah. so yow kon bu nga level boobu di nga fa àgga next non year. waaye soo ko bàyyi xel Gambia time bi waxuma la top 3 de Gambia bunti rap bi nii Grill moo fa taxaw. di leen a déglu musique ngeen Grill déglu dafa video am- song sami laa la wax de. non he won't fit boy. audio mark soo fa duggee. da nga type Grill. defuloo video. No, I don't make any video right now because of Dandy Mayo laa jugee nii shout out to my place Kaur foofu laa jugee nii. Dandy billahi Mayo. ma ngeen soog a Okay. ñëw Dandy. Booba. dama jugee Dandy Mayo rek ngeen call ma. Well, Teel it's a soog a important. ñëw. It's at least Hey, our Grill. artists are doing well. Well. It's important. More than Dig, social man. media, if you use it for the right thing, the you go Yeah. places. country you body, nii lañ dee def you promote seen artists yi. So we are happy that keep it up. With him is a special. But everybody's because happy he's to going chat. on TikTok and other social media platforms as well. Shout out to your fans and then we wrap up the interview finally. waaw sorry ma meelal leena ma ne la Grill Boy mooy immortal ki ko xam mooy ki ko tal fii dafa lëndëm man leeral. maa ko leeral ñu ngi may sukkal comme Séeréer. doomi sëriñ maa ngi mel ni waa ji ñu seexal booy laajte ko ñu ma ko seexal ñu ko fekkee ak ñu doon seetaan mu ngi mel ni Dolph ak Vanda maa ko ootee kon foog ma Vanda booy dawal takki sa té ma ne ko booy te bi ma song boobu noonu song bi nii xaaral ma wan la song bi. ngir samay soxla su ma amee ñaar jëbal maama looloo That's a Grill man. Okay, I see like artist bu nekk boy mi nga am problem ak attack. How mu li xew like what's the problem? Even Lil Arms tamit the same thing. Mi ngi beef attack like why is everybody fighting attack? I feel like am na ñu gën a like top attack fu mu nekk nii like come right now. Don't want to attack moo nekk moo yàlla game bi because of nekku yàlla game bi like the biggest artist in the Gambia right now is Jizzle. Everybody knows that right? The biggest artist in the Gambia right now is Jizzle. So man su ma nekkoon artist du ma doon dis attack I would rather dis Jizzle am nga but then I don't know why everybody maybe tamit is a rapper but about rapper tamit ST mu ngi fa. Why are you guys dissing attack instead of ST xam nga at least this ST sax because of ST is moo nekk top attack xam nga so fu mu nekk nii like I don't know why like tell me why everybody is dissing attack like why maybe tam blessing bi la mun naa am barke la am de yàlla moo xamee barke boobu tamit nañ nangu loolu rek tamit. attack sa dama feel ne su ma ko waree respond moom like moom kenn rek sax comme génnewu ma ko si de comme maa ni nga yaa ko war a billahi ama glad pour face caméra yi wan la ne yaa ko war a yi su yaagee si yow la but comme dama laa wan ne la dama la xeeb pour yow kese because man competition nekku suma diggante with you I wanna understand mu ne amu leen woon marché de moom moo indi marché ba ngeen door di make noise right now. ngay jaay réew maa fa nekk sama asi rek def fi njaaxum booy laa taal bi tey caabi tey xam dalal ma bool bi rek naa ko kik